وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي المسير أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نبتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد كنت صلاة لجميع الأنبياء وإني أشابك وسريتها من شيطان رجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ bi sëñ Mbacké Mouhamad di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Mbacké Mouhamad ak ñi mu àndal ñëpp bàyyi woonu kenn di sant yàlla nag bu baax ndax noonu Mbàkke yéen rek lañ fi nekkal seen digal lañuy déglu su ngeen ne def leen nu def seen tere lañuy déglu su ngeen ne bare na baax kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen dalal mbir la nag moo xam ne biñ koy tàmbali boobu sëñ Alla Diouf moo fi nekk di jëmu ju baax ànd ko gone yi ñu ñëw wut si ndigal ngeen jox leen ndigal mooy dox ba léegi kon dinaa ubbi kàddu gi rek waaye ginnaaw bu ma sakkoo ñaan koo xam ne sëñ bi da ngeen ko ñaan sëñ Alla Diouf ñaanal ko mboolem mi ñu nekkan ci jumaa ji te yàlla jële leen fi ak dil yëpp
ñu jox sëñ Ablaye Diop mi nga xam ni ñoom ñoo ma gën a xam liggéey bi ndax bañ ko tàmbalee léegi ñoo ci dem ak ñëw te ñooy sunuy ndaw itam su ko defee li ci des mu mottali ko loolu mooy li nga xam ne moom la ñu ci bëgg na wax asalaamaaleykum. baax na kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam naa ci kaddu gi ñuy jël kaddu imaam la rek xam naa ñu joxe ñaan ci imaam Alioune Diouf mi nga xam ni moom la ñu seqaloon liggéey bi yàlla dagaloon mu joxoon ñu ndigal keroog bi ñuy dem Touba ngir yëngu ci liggéey bi nga xam ni tawféex la ci ñun su ko defee imaam nee na ñu joxe ñu jàng fatiha jàng fukki xul huwallaahu ahad ak benn tëjee ko salaatu ala nabi ñaanal ko yàlla yërëm ko ñu ñaanalaale ci it Cheikh Abdourahman ibnu Abdul Quddus qaddasallahu asrarahu wa arda mbokk mi nee na tey la ñeen fukki guddeem ñu fasaale waale ko ci ñaanal ko yàlla dolli ngërëmam te dolli njëggalam su ko defee bu ñu noppee ñu mën a wéyal ay kàddoom ñu mën a tàmbali liggéey bi. kon su ko defee sëriñ bi xam naa ngeen jéggal nu ci turu imaam rek lañ jële kàddu gi. ñoom dañuy jël kàddu. waaw présenté seen. waaw ci turu imaam rek lañ jële kàddu gi ndax mooy kilifa ak barab bi di imaam Makhtar Gueye mooy imaamu raatibu jumaa ji fii ak ci turu mbooleem imma yi nga xam ni ñoo fi nekk moo xam ñi fi nekk di ko jàppale ci liggéey bi la ak yeneen imma yi nga xam ni ñoo nekk ci gox bi ñi teew ñëpp xam naa ci turam la ñuy yëkkatee kàddoom ci kàddu yi nga xam ni dafay jëm ci kilifa yi ginnaaw bi mu joxee ndigal ci liggéey bi joxe ci it ay ñaanam waaye ay kàdduy cant rek lay yëkkatiwaat jëme ko ci suñu sang yu tedd yi nga xam ni ñoom la yàlla dogal ñu jóge ci barab yu sori jóge Touba ngir ñëw ànd ak ñun liggéey bi nga xam ni liggéeyu lislaam la te liggéeyu sëñ Touba Xaadim Rasul mooy liggéeyu lislaam ndax dara mënoo koo génn ci lislaam kon liggéey bi liggéeyu lislaam la mu tolloog li mu waxoon ci lenn ci ay waxam bi xidmati alqurani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi kon loolu dafa tënkaat ci sunu jataay bi su ko defee mi ngi leen di sant bu baax di jiital cant gi nag ci a cheikh Sidi Mouhamed ibnu Cheikh Mourtada mi ngi jiital kàddu gi ci moom sëriñ bi imam nee na mi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la wax ni ci sa njaboot nga ñëw ñi nga fi fekk ñëpp sa njaboot lañ di la wax ni liggéey bii ñuy liggéey it yow lañ koy liggéeyal ndax yaay buntu bi ci sunu diggante ak a Cheikhul Khadim tey kon nee na mi ngi jël kàddu yëpp di ko jaare ci yow nga jox ko sa mag ju baax ja sëriñ Saalihu mu Cheikh Mourtada hafidahullahu wa raahu moom mi nga xam ni moo jiite liggéey bi moom la ko sëñ Muntaxa teg ci loxoom kon nee na mi ngi jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci sa loxo lii biñ ko tàmbalee ba tey ñun ak moom moo ñu jiite ñu ànd kook moom liggéey bi ak mboolem kilifa yi nekk ci jumaa ji mi ngi leen di sant bu baax di leen wax ni lii kat liggéeyu lislaam la boo xam ni ñëw gi ngeen fi ñëw moom bég na ci lool te it siggiwaat na te barab bi ngeen ko fekkit barab bu siggiwaat la xamle na ni jumaakat wala jàkka taxawaluñ ko ngir sos fi julli juróom ku ne dem
waaye dafa mel ni dafa am politique bu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam sos jàkka ak juma mu ni bokk na nag ci résultat yooyu nag mooy yii nga xam ne moom lañ fiy def si te ngeen ñëw fi ànd ko ak njabootam di ko def ci këru azaka yi nga xam ni sëñ Muntaxa moo ci joxe ndigal ngir mu doon loo xam ni juróom-ñett yooyu alquran wax ngir ñu mën a xool nan lañ koy jaarale ci yoon wi sharia wax loola waral lii nee na loolu mi ngi leen ci sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla daal liggéey bii nga xam ne moom la ñuy sumb yàlla defal na ci tawféex ñu tàmbale ko ci bismillah wa rahim génn ko ak alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw kàddoom yooyu nag nee na mi ngi sant mbooleem imam yi nga xam ne ñoo fi teew nee na bu tuddee Serigne Fallou Lo mi nga xam ni moom la seqal gox bi nee na yóbbaale na mbooleem imam yi waaye di sant it kilifay diine yi fi ñëw ñëpp ndax kenn ku ci ne waxtu wekk ko mayul waaye bu ko mayoon nee na kenn ku ne dana tudd saw tur waaye daal nee na liggéey bi daal yàlla da koo natt mu nekk ci bopp bi waaye ak njabootam ñoo koy liggéeyal moom amu ci lu dul nekk ci seen ginnaaw di leen ñaanal ak di leen ñaax ak di leen bàyyi xel kon kaddu yooyu moo nekkoon kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi imaam su ko defee ñun dañuy daaneel sunu kaddu rek su ko defee ñi nga xam ne ñoo war a tàmbali liggéey bi nag incha allahu rabbi ñu mën koo door di présenter Serigne Demba Diop moom mooy président séance bi moom ma war a idaara jataay bi ak sëñ Omar mi nga xam ne yàlla dogal na moo nekkoon coordinateur bi nga xam ne moo doxoon ci diggante kër azaka yi fii Touba ak ñun ñi nga xam ni ñoo nekkoon comité pilotage bi ñi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bi ak imam Pambay mi nga xam ne moo nekkoon ci terrain bi ñoo doon doon seeti délégation yi noonu lañ bëgg a tënke kaddu yi waaye xam naa ginnaaw bu ñu leen joxee kaddu ba noppi nag ngeen mën a jàllale seen présentation ak waaw ci waa Ndiassane sëriñ bi sëñ Habib Kunta ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara ndax moom moo fi nekkal waa Ndiassane ak mboolem ñi nga xam ne waa Ceneba waa Tiwaawan ak waa Kër Maam Elas ndax yaakaar naa ñun ñëpp demoon nañ ci ñoom waaye moom bu teewee rek nit yi diine yooyu yëpp yaakaar naa teew nañ ndax bi ñuy door liggéey bi dañ ñu woon fii ci dëkk bi ku fi nekk ci këru diine nañ fa dem gaaral la liggéey bi ndax liggéey bi kat yàlla daa dogal muy liggéeyu lislaam bu jaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafidahullah wa raahu mu sas nu ko ñu war koo doxal kon liggéey boobu liggéeyu lislaam la looloo waral ñu yaatal ko ci mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ngir xamal leen ko xamal leen taxawaay yi kon su ko defee kaddu yooyu noonu la war a tëdde incha allahu rabbi bu ko defee xam naa sëñ Omar ni kaddu gi war a demee ñu bàyyi ko ak sëñ Demba su ko defee ñu mën a wéyal jataay bi yàlla na ci yàlla def tawféex defal ni ci li ñuy wut jataay bi yàlla na ko yàlla def lépp tuyaaba ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kaddu yi naka war a demee dañu bëggoon bu ñu tàmbalee ni rek ñu jox waa Touba yi ñu présenté wu après ñu jox sëñ Omar Diop mu présenté kuréel gi suñu passé ci loolu imam Pape Mbaye jël pour aaral nu defal nu compte rendu activités yi ñu jot a dox yëpp ba ñu jógee Touba ba léegi mook Omar ak ñu mu àndal ñu doon def le terrain fi ñu jaar yëpp ñu mën na ko gaaral ba nga xam ni fan lañ toll ci liggéey bi fii suñu paree ci loolu dinaa ñëw ginnaaw bu ñu dajee ñun fii ay commission yu bari am loolu ay xalaat yu ñu tënk am liggéey bu ñu def ñu présenté waa Touba yi liggéey boobu ñu def ak proposition yooyu leen defal ak li nga xam ni bi ñu jotee seen document de référence bi am nañ ci ay xalaat yu ñu ci indi ñu partagé loolu après ñu indi discussion ci loolu te defe nañ bu pare ñu jox kàddu nag ñi nga xam ni war nañ ci mën a am ay contributions yu ñuy def ñu def contribution yi ñu ñaan te min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi am mbégte bu baax ci di bokk ngeen jataay bi ginnaaw bi ñuy jiitalee sant suñu borom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal kilifa diine yi ci njiital sëriñ Mouhamadul Muntaqa hafisullahi wa raa ak mboolem kilifa diine yi ci dëkk bi yëpp di ci réew mi yëpp suñu borom gën leen a aar sàmm leen yàggal leen suñu kanam di am mbégte bu baax nag ci di bokk ak yéen jataay bi muy jataayub lislaam ab diir bu yàggul
boobaak léegi ñu ngi ci jokkoo ak Seydina Omar Serigne Omar Diop ak Serigne Maouda Dieng ma juumut ak mboole mbokk yi ñu ko bokkal nekk fii ci liggéey bi fare ci côté Touba Ca Kanam lu mel ne Serigne Moustapha Guèye ak Serigne Islam Sall ak mbooleem ñi fi nekk ngir bëggoon di waajal jataay yu mel nii jataay bi nag mi ngi jógee ci kër asaka yi ni ngeen ko waxee muy mbirum diine ñetteelu ponk ginnaaw bi sahaada bi jàllee ak julli asaka moo ci topp muy loo xam ne taxawal gi kilifa ak diine gi la ko suñu borom sant xus min amwalihim sadaqa ca Tuubaa it mooy ki ko samp borom yi xam-xam kilifa ya fa nekk yore diine ji ñu xam leen ñuy ay imaam ak jàngalekat yu mag ya liggéey bi sëriñ bi teg ko ci seen loxo ñu ànd boole leen ak Touba Ca Kanam li ñu soxla ci wàllu administration lépp Touba Ca Kanam moo ko yor ñooñu nag ñoo ànd ñëw fi rek Cheikh Saleh mi nga xam ne moo ko jiite moo jox ndigal sëriñ Mbacke Abdourahmane mi topp ci moom ak sëriñ Sidi Mohamed mu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ko fi teewal ngir ñu ànd ak délégation bi may bëgg a lim ngir fekk si leen ànd nañu ak sëriñ Mamor moom sëriñ Modou Bousso Dieng mu teewal fii it mënees naa wax sëriñ Abibu ak mboolem kilifa yu Touba Ca Kanam yëpp ànd nañ ak sëriñ Cheikhouna mi mooy idaar yi mooy administrateur docteur sëriñ Cheikhouna Mouhamadou Mourtada moom it di ku ñu xam yaakaar naa lu bari ci mbooloo mi nañ di jokkoo ak moom mooy idaar yi bi nekk ci direction bi ànd nañ ak sëriñ Khadim Diouf mooy masulul mudiriya bu Touba Ca Kanam l'administrateur mooy administrateur bu Touba Ca Kanam bu mag moo yore loolu ñoom ñoo yore lu lépp lu jëm ci wàllu ndax kër asaka yi lu jëm ci hay idaariye bi Touba Ca Kanam dañ ko dénk ci yu bari moo ñu ci taxaw ndax bu dee pàcc bee borom xam-xam yi moom ay nit yi diine lañ yoo xam ne ñoo yore diina ji far ci pàcc yëpp kon Sëriñ Xaadim Diouf moom it ànd nañu ak moom ànd nañ ba tey ak Serigne Mbacke Mbegere waaw ak Serigne Mbacke Mbegere moom it mooy masulul i'lam ci délégation bi ànd nañ ak Serigne Alhaaji Ndiaye Cheikh Ndindi moom it faron kër asaka yi bu Touba li ñuy tuddee laaj na faran ya bu Touba Ca Kanam bi mu cay membre ànd nañ it ak ndongal yi di wax ak yéen di coordinateur kër asaka yi dèjà toujours ñuy jokkoo ak yéen muy Saalihu Jaxate bu Serigne As Jaxate kon délégation bi noonu la tëdde xam naa li ci des nag kon mën nañoo delloo kàddu gi Seydina Omar bu ko defee du ñàkk bu jàllee ñi ngi sant bu baax Sëriñ Demba ak Seydina Omar ak mbokk yi jël kàddu ñëpp di jaajëfal imaam it lu bari jaa ngeen jëf rumaatil jahli wal wahmi ila anwaari maarifati wal ilmi wa min wuhudi shahwaat ila jannaati alqurubaat ثم الصلاة والسلام على من بعث معلما ومرشدا للثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax jotaay bi waaye di rafetlu it li nga xam ne moom moo waral jotaay bi di leen présenter suñu bopp ñu ngi tudd Serigne Habib Kunta bàyyi ko Njaasaan ca xadara Cheikh Abi Mohamed Kunta te Cheikhul Bekaay yabal ñu ñëw teewee lii ma ànd ak Mohamed Kunta ak Cheikh Bunaama Kunta ñu ñëw teewee jotaay bi niki ba jëmm yu baax yi ñëwee woon foofee ca Njaasaan yàlla wërsëgale woon ma bokkoon ci ñi leen teeru woon bokkoon ci ñi yëkkati woon kàddu foofa joxe woon it suñu engagement ci ndigalu sëñ bi it boole ñu ak kuréel gi ni lépp loo xamante ni nii ñu ngi ciy yëngatu yow na nga joxe sa numéro ñu lay contacter bu ko defee ñu jox la ndigal nga dem teewe ko ndigal loolu nag moo ñu fi indi comme na ma ko waxe woon karoog rek sëriñ Muntaxa dañuy ñaan yàlla yàggal ko fi may ko wër suturaal ko ndax lii mu taxawal waree fam la def ndax kuy sa maam Cheikh Ahmadou Khadim soo taxawalee lu mel nii loolu du lu jomb te it du lu tumuranke ndax
asaka mooy ñetteelu ponk lislaam comme ni ko mbokk mu baax mi jiitu waxe waaye dafa mel ni dañ koo ginaawal dañ koo sàggane bu baax a baax ci suñu réew mi di Sénégal borom doole yi fi nekk te war a koo taxawee jëndi xarit tabaski ak joxe garaam mbubu la ñu gën a man ni ki génne asaka ji am na ñoo xamante ne dinañ joxe at mu ne lu ëpp sax seen asakay alal waaye duñ ko joxee na ko na mu ware nga xam ne mooy doon àq bi nga xam ne ni yàlla da koo laaj te yonent bi dani maa baxila man adda zakata maalihi ki nga xam ne nii fexe na bay joxe asakaam di génne àq ji nekk ci alalam kooku kenn dootu ko considéré ku nay doonte deful beneenu mbaax waaye li war ci àq ji war ci alal ji daal bu at mu ne dina taxawal alalam génne ko kooku ki koy def kooku considéré tuñ ko ku nay doonte deful leneen yàlla wax ci Qur'an wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata gis nga ko dalika diinul qayyima ndekete julli rek ak wax baatu seede yi rek loolu du diinul qayyima waaye diinul qayyima mooy sellal jaamu gi taxawal julli gi waaye di génne asaka ji bu boobaa lay doon diinul qayyima te loolu nag dañ koo ginaawal bu baax a baax te wa may yuuqa suhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun kon joxe asaka dafa war ci jullit bi mu di ko taxawe kon bu ñu yàlla mayee kilifa gu baax goo xamante ni nii lii mënoon na koo taxawal ca Touba comme na mu fa nekkee taxawal ko fa taxawal ko ci ay njabootam te bañ cee dugal kenn te bu boobaa yi dina ko réussir ndax yàlla baaxee na njabootuk Cheikh Ahmadul Khadim ba lépp lu ñu dugal seen loxo rek yàlla defal leen ci fawz waaye bu demee ba di ci boole yeneen këri diine yi c'est parce que ak mbaax ak bëggu yaatal ak bëgg ñëpp barkeelu ci tuyaaba jooju moo waral loolu ak ñëpp war koo taxawee ba ñëpp matal ko moo waral muy def loolu ndax waxoon naa leen keroog Aboubacar dafa wax ni wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaat wa zakat dinaa xeex ak képp koo xamante ne dafa bëgg a tàqale diggante julli ak asaka ndax booba dafa taxawoon pour xeex ak ñi nga xam ne maani zakat la ñu woon Omar ni ko ndax yow da ngay xeex ak ñi nga xam ne dañoo seede ba jo wax baati seede yi di julli te yonent bi moo ni woon yàlla dafa maa sant ma xeex ak nit ñi ba karoog ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam te yow ñii nga bëgg a xeexal wax nañ baat yooyu waaw ñi nga bëgg a xeexal wax nañu baat yooyu mu leen wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaat wa zakat dinaa xeex ak képp koo xamante ni dafa bëgg a tàqale diggante julli ak asaka ndax yàlla fu mu waxee julli rek ñaare daf ciy teg asaka kon dañuy gis ni ndekete julli pour mu wér julli pour mu baax pour yàlla mën koo nangu dafay ànd ak joxe ak ji nekk ci alal ji ki ko yàlla wërsëgal ndekete loolu foofu la yàlla di nangoo julli gi kon sëñ bi bu taxawalee lu mel nii ñun de dañ ko ci ñaanal bu baax a baax a baax yàlla jàppale ko ci baax a baax di nuyu nag kii nga xam ne nii mooy doom ci sëñ Mourtada Mbacké tey bu doon feete Njaasaan ci rang bi mu bokk waajur lay doon ci man ndax kee nga xam ne moom mooy xalif ba tey bàyyi la ci man te moom rakk lay doon ca xalif ba moom ci rang bi nga xam ne ci la bokk kon kilifa la ci man fii kon maa ngi koy jox wàccuwaay boobu ko yàlla jox di ko jox cër boobu mu amaat beneen cëraat ci man muy ni baayam dafa def sadaqa jaariya dafa taxawal ay école ca jamono bi mu ko fiy taxawal nizaamul madrasa bi mu taxawal dafa tumburanke woon fii ci réew mi njàng ngi fi woon daara yaa ngi fi woon yeneen façon yeeg waaye nag nizaam bi nga xam ne nii moom la fi sëñ Mourtada indi nga xam ni moom la moo am ca Égypte nga xam ni ku génne ci nizaam boobu mën a am martaba ak daraja ak diplôme ña nga xam ne génn nañ ci Azhar ba ca Égypte am moom moo fi indi loolu yàlla baaxe ma it ma jaar ci école boobu muy Azhar bii nekk fii ci Thiès yàlla def ma jaar foofu kon dama koy sante loolu bu baax a baax muy loo xamante ni nii cant la ak ngërmande boo xam ne am na commencement waaye amul fu muy yem ndax ki fexe ba nga xam benn xaraf ci sa diine fexe ba nga jub la an yahdiya bika allahu rajulan wahidan xayran min humuri ni'am te kon loolu sëñ Mourtada def na ko ci ñun bi waasitati mahadil Azhar def na ko ci ñun kon loolu ñu ngi koy jox wàccuwaay boobu te moom muy doomu Serigne Mourtada di ko wax ni yow waajur nga tey ci ñun kilifa nga ci ñun ci rang bi nga xam ne ci nga bokk
lépp loo fi wax ci jotaay bi loolu la ñuy def. yaay kilifa jotaay bi tey jii, ndax bu doon feete Njaasaan ku fay bàyyi rek ak loo tuuti tuuti ci at yow la ñuy jox kilifteefu jotaay ba. kon fii moom bàyyi la fi, kon kilifteefu jotaay bi mi ngi ci loxoom. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di balaax bu baax say balaax di sàkku si yéen ñaan sa di leen ñaanal. kon li ngeen xam ni moom ngeen ñu dénkoon kon sëñ Saliou li ngeen xam ni moom lañ noonu lañ doon doxe ci liggéey bi moom lañ leen bëgg a gaaral ñin ko àndaloon. ndax keroog biñ jugee ci yéen suñ daje boobu ñu daje woon ak yéen ci Touba biñ ñëwee fii ci Thiès laj na bii ci jumaa ji dafa defoon benn réunion boobu bi mu ko defee dëppale ko jàng seen wasiqa boobu ngeen ñu joxoon biñ ko jàngee def ci benn réunion dañoo gis ni tëb taxawal benn bureau ci loolu ak vision bi wasiqa bi am dina mën naa gàtt lool. sa bariwaan na koo xam ni da ngay ñëw taxawal bureau ci loolu rek nga ñëw wax ko mu gàtt ni fekk ni boobu Thiès am na ñaari kuréel yu fi taxawaloon lii sëriñ bi namm. benn bi imam Kanté moo ko jiite, beneen bi imam Malick Mbuub moo koy coordonné Samba moo koy coordonné, mais Malick Mbuub nekkut fi, moom dafa nekk États-Unis, mais Malick Mbuub moo koy coordonné. ak contexte yi nga xam ni jàngee nañ ko Thiès ñu ni kon li gënoon mooy ñu bañ a taxawal bureau, taxawal comité pilotage boo xam ni dañ koy jox ay tâches yoo xam ni da cee war a liggéey. tâches yooyu mu bokk ci mooy Thiès ak Touba bokkul, ndax Thiès ñi fi daje daanaka mën nga ni ñëpp a fi daje, këru diine yëpp a ngi Thiès. kon sa liggéey bi liggéeyu islam la, gis nañ ko ci ni ko sëriñ bi waxee. kon dinañ ci ànd ak waa islam yëpp. ñu ni li gënoon mooy ñi seeti ñi nga xam ni moom lay nit ñiy déglu, mooy këri diine ji, këri diine ji ñi nga xam ne ñoom lay nit ñiy déglu. bi ci tege ñu seeti ñi nga xam ni ñooy waxtaan ak nit ñi di leen delloo di leen informer, mooy imam yi. ci lañ demoon këri diine ji ñi nekk ci région Thiès yëpp, kenn ku nekk dem nañ fa, comme ni ko Serigne Habib Kounta mii seedee. sa keroog bañ demee moom mii lañu sëriñ ba booleel, moom moo waxtaan ak ñun mook sëñ Yaxya Kounta. ban pare ci nañ ànd ak moom mu yóbbu ñu ba sa sëriñ ba, sëriñ bi kontaan ci lool, ñaax ñu ci, gërëm ci, sant ci, boole ñoog moom jëmmam ji. noonu lañ ko defee ci Canaba, noonu lañ ko defee ci njëgeen yi. képp koo xam ni kilifa nga fii ci Thiès di wax ñu lay déglu ci këru diine ji dem nañ ci yow waxtaan ak yow. bañ jugee ci loolu dajee nañu rabitatu aimma wa duhaat. imam Pape Mbaye mii moo jiite loolu, imam yi ci Thiès moom moo leen jiite, mooy rabitatu aimmatu wa duhaat, moom moo leen jiite. ñoom ci seen réunion lañ demoon, réunion bi nga xam ni imam yooyu yëpp lañ dajeel waxtaan ak ñoom it ñu nangu ko, waaye moom mii mu nangu ko ba pare am engagement imam ya, ba pare am engagement personnel am. muy imam Mouhamad Mbaye moo nekk nii moo jiite imam yi ci Thiès yi nga xam ni moom la imam Dame Dia jiite. bañ jugee ci loolu bariwaan na imam bépp boo dem nañu ci ki fi teewal xalif général des Tidianes, muy nu mu tuddati imam Khalifa Kebe, mu boole ñoog doomam ji nga xam ni moo yore aj ji, moo yore kii aj, muy sëñ Aziz Kebe. keroog fa la ko fekk mu boole ñoog moom it mu jël engagement personnel am ci loolu. léegi ñu ni dañuy ànd comité pilotage yooyu tâche yooyu lañ ñu joxe woon.
yooyu yëpp def nañ ko comité pilotage boobu nag man lañ jiitaloon ci kanam waaw mooy munasiqul am man lañ ci jiitaloon tegoon ci Moussa Wade mu Azhar moom lañ ci tegoon ak imam Omar Seck ñun moom lañ tegoon ci wàllu ñi nga xam ni ñoo war a coordonner loolu di ci masuliyati an alaqaat aariji moom imam Mbay mii lañ ko désigné woon moom mu ànd ceeg imam Abdoulaye Diop mii ak imam Khadim Lo mu Serigne Fallou ñoom lañ ko diggoon léegi ma raisul hukuma mag ñi nga xam ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi ci Thiès moom imam Mbacke Boussa Niang mii sama ginnaaw moom moo leen jiite woon ci wàllu woowu mooy Alaaji Mbacke Boussa Niang moom moo leen jiite woon ba pare di wax ci seen tur secrétaire lajna bil arabia Maodo Dieng moom moo ko doonoon ak imam Mouhamad Lamine Diop moom it daa am ngànt moo tax ñëwul ak imam Molo Seck moom moo nekk ne moom Molo Seck moom mooy naibu imaamu ratib bii muy imam ratib jumaa ji moom moo sol lu weex le toog ci wetu imam Lo bin secrétariat bil francia sama baay Mbàkke Ngom moom moo ko jiite kon ñeneen ñi ci des ñëpp ay oddu lañ di ñu jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi agsi fii kon lii mooy li nga xam ni ñoo doon bureau bi nga xam ni amoon na ay tâches yu ngeen ñu santoon tâches yooyu liggéey nañ ci léegi historique gu tâche boobu xam naa dañuy bàyyi ak imam Mbay moom mu nekk ki nga xam ni moo leen koy leeral ba mu gën a leer si yéen salaamaaleykum wa rahmatullah bi ñaan yàlla ñu ci yàlla defal tawfiq di sant kilifa yi nga xam ni wax dëgg yàlla Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni moo am initiative bi ndax dafa ñëw maanaam li ñu ni mooy gàllankoor lislaam dafa ñëw dindi gàllankoor boobu parce que dañ ne alxarakal unusiya ñoo taxawoon ni yonent bi lii muy woote du fi jib bi mu demee ba nga xam ni dem nañ ba xam ni mënatuñ ci dara ñu ne nañ xaar ba mu jóge fi ndax segam pexe bu ñu tëral am ku jóge asamaan wax ko pexe mi yàqu nañu xaar ba moom mi asamaan di waxal bu fi jógee ñu liggéey li ñu liggéey keroog ba yonent bi ne ñu ne yonent bi faatu na acte bi njëkk a jël mooy fexe ba azaka kenn dootu ko joxe loolu li muy tegtal kon azaka li muy présenté ci l'islam parce que segam ñoom gis nañ ni lii la ñu war a jëkk attaqué kon jàpp nañ ni foofu la doole ji nekk te yaakaar naa ne nag kon loolu it ñooñu la ñu gisoon amoon nañu basira ndax jullit seen néew doole gi est-ce que du lu ñu sàgg na azaka tax donc loolu kon su Sëriñ Muntaxa jugee vraiment di indi doole ji ñu ñàkkoon loolu ñu koy sant yàlla di ko gërëm waaye nag taxaw na taxawaayu ay waajuram di gërëm ñi nga xam ne yëpp ñoom lañ ko ñoo ko àndal waaye di sant nag ci yi nga xamante ni sunu kilifa gi nga xam ne moo jiite al wafd al ati min Touba al Madina Tayiba muy Cheikh Seydi Mouhamad ibnu Cheikh Mouhamad Mourtada ñu ngi koy dalal di ko wax ñëw nga ci sa njaboot waaye di dalal it mbokk yi mu àndal yëpp di leen wax ni ñëw ngeen ci seen mbokki jullit bu ko defee xam naa ni li may war a wax Omar sax juñu na ci lu bari ndax man historique yu liggéey bi laa waroon a wax te daanaka moom am na lu mu ci jot a jund donc ñoom bi ñuy jógee Touba bi ñu waxtaanee ba ñëw ñu def fi benn réunion boobu ko dañu gis ni bu fekkee ni samp nañu bureau parce que sénégalais loo defar ba pare soo ko wax day am réticence waaw parce que daan lii parce que dañoo tàmm réew mi nit ñëw dugal la ci ba pare jariñoo la moo tax kenn ñimeetul dara waaw lu ñu sos ba pare kenn ñimeetu ko parce que li ñu tàmm mooy nit day ñëw def ay mbir
tuddee ko yàlla dugal la ci ba pare nga dem ba ci biir nekk te laa bëgg a jariñoo loolu tax ba ñu ni pour éviter loolu nañu def benn comité de pilotage boo xam ne rôle am mooy information maanaam vulgarisation nga xam dañuy fexe ba ñëpp am ci au même niveau d'information ñëpp xam li ñu bëgg xam fa mu jóge ak li ñu bëgg a taxawal léegi xam solo si loolu nag ci lañ ni kon nañu former comité boobu comme ni mu ko présenté ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci biir bi ñu def benn aussi maanaam mag ñi nga xam ne mënuñoo dem ak a dikk waaye am nañu xalaat ñu def comité de sage léegi nag comité de sage boobu mag ñi nekk suñu biir te am seen xalaat te dañ ni mag dina toog ci suuf gune yéeg maanaam mag di gis lu gune di gis moo tax ñu def leen benn comité de sage boo xam ne lu ñu bëgg a def dañ ciy waxtaan ak ñoom ñu jox ñoo seen orientation comité boobu nag bi ñu ko kiyee ñu ni léegi nañu ciblé ñaari entité kilifa maanaam ñi nga xamante ñooy sëriñ si maanaam famille religieuse yi ñi nga xam ne ñooy maanaam këri diine ji comme ni ñuy waxe ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom yëgal leen mbir mi ak fa mu jigee waaye yàlla dogal na kër gu ñu dem day mel ni ñoom dañuy yëg ni lii seen mbir la maanaam dafa mel ni ñoom dañ ko bëggoon xamuñu ni ñuy defee ni ñuy fexe ba mu taxaw léegi ñu ñëw ni leen dañ ko bëgg a taxawal maanaam fu ñu dem rek loolu ñëpp waaw kilifa gu ñu dem loolu nga ñuy xamal bi ñu demee njëgëneen sëriñ Muniru sànq maa ngi koy woo mu ne ma ñoom sax dañu nekk en réunion de famille moo tax xanaa jombul bu bala ñoo pare dina am ku ñëw maanaam sa imam al oustaz sëñ Khalifa Kébé mi nga xam moo fi nekkal Tiwaawoon moo ba mu demee da ci bég goo xamante ni doomam ji nga xam ne moo yor pèlerinage bi moom muy Aziz Kébé da ko faa fekk mu ni docteur yow fexeel ba collaborer ak ñi nga ànd ak ñoom ci liggéey bi donc moom am na ku mu yabaloon mais malheureusement ki mu yabaloon da ko ne woon na ñëw nekkate moom tey jii buleel tey la déqi ma mu dem ci déqi ba sànq la ma woon ni ma xaman ka dama fàtte woon ndaje bi ba maa ngi nii ci buleel donc loolu moom moo ko tey ñëw bu ko defee dem nañ ci kër kilifa diine yëpp sëñ Saliou Touré dem nañu tase nañoo taawam ba mu dalal ñu kontaan ci lool pare nag pour engagé wu ci biir dem nañu ci maanaam Serigne Thierno Abuja moom it doomam bi ko fi wutu engagé wu na ci biir mi dem nañu Thierno Jibril Wan moom it engagé wu na boole nañoo sax benn njabootam moo xam ne mooy porte parole am li tax nag ñoom ñëpp teewuñu leen parce que dañu woon jotaay bi dañ koy def benn jotaay boo xam ne jotaay bu restaurant rek la doon rek moo tax dañu ñëwoon sëriñ si dañuy jël ñenn rek ñu ñëw teewal fi ñu ci des imaam yi ñu jël ñenn ñu teewal fi ñu ci des parce que xam naa ne jotaay bi du laaj pour ñëpp mën a teew looloo taxoon sax mais ñoom ñëpp xam naa ne su woon ak loolu ñoom ñëpp dañ fi teew tey donc imaam yi aussi imaam El Hadji Fall moom la ñu waxoon bu Ibadu Rahman parce que dañ ni maanaam mais association islamique yi sax dañ leen ciy impliqué moom association islamique yi nekk fii yëpp waxtaan nañu ci ñoom ba ñoom ñëpp ànd nañ ci jotaay bi ba ñoom pare nañ pour collaborer pour lii parce que gis nañ ni lii daanaka bu réussir même association yu ndaw yooyu nga xam ne dañoo defoon kër Azakasa ñoom gis nañ seen bopp ci biir ndax dañ ni maanaam yow boo ko taxawalee Serigne Mountakha bi mu taxawal mooy ëpp envergure ndax boobu mooy ëpp misdaqiya ndax tey jii koo ni sëñ Mountakha moo bëgg a taxawal nangam Serigne boo dem wax ko day d'accord président association boo xam day d'accord mais li nga defal sa bopp nag toujours nit ñi foofu la ñuy xaw a am lu ñuy kii donc moo tax ñun ñëpp vraiment rafetlu nañu mbir yi pare nañu pour collaborer ak ñun pour ànd ak ñun liggéey bi maanaam kon imaam yi amul kenn ko des am na ay maanaam ciblé nañu juróom-ñaari imaam yoo xam ne yu mag lañ ci Thiès dem nañ ci ñoom imaam Ndaw bu carrière dem nañ fa imaam Ndiour bi nga xam ne moom ngeen dégg souvent daanaka média bi di ko kii di joxe ay xutba moom dem nañ ci moom sax non seulement que dafa d'accord mais dafa toog ñetti ajjuma yoo xam ni ci affaire bi lay xutba waaw pour di gën a dooleel mbir mi donc yooyu yëpp liggéey nañ ko fii donc daanaka mbir mi Thiès daal maanaam ci au niveau d'information yaakaar na ni yëpp dal na
bi nga xamante ni nag def nañu liggéey boobu ci la ñu def réunion de synthèse ni léegi nag nañu xool nag léegi nan la ñuy liggéey nag ci wàllu teg maanaam bureau exécutif bi léegi bi ñu amee xalaat boobu ci la ñu am xalaat ni léegi segam ñun dañ ko bureau central bi nekk Touba léegi il faut ñu daje ak ñoom de fait que amaguñu statut ak règlement intérieur bu taxaw ñu daje ak ñoom wut benn feuille de route commencé ci léegi bu ko defee en attendant ñu ànd ak ñoom di liggéey ci les ci liggéey bi donc loolu moo indi jotaayu tey bi vraiment ñuy sant disponibilité bi ndax aussi seen ñëw bi tey dafa am solo lool li tax mu am solo lool mooy ñun ñiñ doon waxal xëy na amoon nañu réticence ci ni ñun ñi waa Touba la ñu jokkool waaw parce que Sénégalais léegi ñaaw njort da ko yomb lool waaw xam nga nit rek sëñ Mountakha moo wax moo ma yebal maanaam pour ñoom dañuy yaakaar ni yow da ngaa bëgg rek mbooloo waaye tey ji seen teewaay bi maanaam renforce nañu jox nañu misdaaqee dinañu gën a sawarloo ci liggéey bi kon ñu ngi leen ñaanal rek tànk yi ngeen ñëwee yàlla na ko yàlla barkeel tànk yi ngeen di delloo yàlla na ko yàlla barkeel bu ko defee rek xam naa ne xam naa ne dina bokk ci proposition yi ñu leen di ñaan mooy dafa am benn mbootaay boo xam ne da doon saytu azaka yi bu nekk Dakar léegi ñoom déjà depuis xaw nañ yàgg xaw ma 5 ans de vie am nañ ko léegi soit que ñaari bëgg nañ ko mooy maanaam bala bu ñu taxawalee bureau départemental bi ñu am ay séances de travail ak bureau Touba bi ak aussi ñooñu ñu mën a am ay séances de travail pour mën a xool profiter ci seen expérience kon loolu rek laa amoon ci loo xam ni moom laay kàddu ndax xam naa ni waxtu tisbaar bi léegi mu ko jot asalaamaaleykum wa rahmatullah allahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain mbokk yi maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen siyaara di rafetlu bu baax wax dëgg jataay bi di rafetlu yi kàddu yu am solo yi nga xam ne dégg nañ ko fi te lépp jëm ci luy tax liggéey bi nga xam ne moo ñu tax a jóg te di ndigalul yàlla sunu borom ñu mën koo taxawee ca nam gën a rafete kilifa yi ci joxe ndigalit loolu rek la jublu woon kon bu amee ay mbokki jullit yu daje bëgg a jëmmal ndigalul yàlla loolu amee ci Pastef nii ak yéene ji loolu lu am solo la ñu ngi koy rafet lu baax rafet lu baax ci sunu bopp ak ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal ak yañ bàyyi ca kër ga muy liggéey bi yàlla boo xam ne yaakaar nañ ci yiwu bare bari ndax ci taxawal diine la bokk ndax ni nga waxee ñëpp ci ponk yi taxawal diine la nga xam ne ku ko taxawal na diine mu mel ne yàgg naa amit mag ñi yàgg nañ ko yittewoo waaye yittewoo gu aju ci mbooloo nosu ba li tax yàlla yoonal ko mu mën a jariñ nit ñi ci anam goo xam ne dana dem ba ñu doon jox asaka di génne asaka day mel ni jublu googu moo tax kilifa yi bëgg ñu nos ko tëral ko bu ko defee nag document bi nga xam ne jot nañ ko incha allahu taala ñun dañ fee teew ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi suñu demee dañ leen ko jébbal tokki ak ñoom danañ ko xool lépp ba mu àgg bu ko defee xalaat duñ ci am ñoo dañ leen ko jot incha allah maa ngi doon tooñ sëñ bi léegi ne ko mu ne ñoom danañ ko traduire ci arabe ma ne ko arabe la waroon doon ñu traduire ko ci français arabe la waroon doon ñu traduire ko ci français waaw bu ko defee ñu loolu dana am solo ndax arabe mooy sunu làkk ñun jullit ñi mooy làkk sunu téere mooy làkk sunu yonente alayhi salaatu wasalaam waaye lu am solo la incha allah danañ ci toog ak kilifa yi xool ko lépp jàpp naa ne ni ko sëñ Saliou waxee ginnaaw ca alwathiqal marjaan la sukkandiku mën naa am lu wuute jëm waaye du ci bari li ci am solo rek ñu xam ne
ay jëmuwaayu leer lañ soxla te yàlla def na tawfiq ni ngeen ko waxee ne Thiès ak li fi daje ci nga xam ne këri diine yëpp a ngi fi waaye boo ko seetloo këri diine yi daa mel ne seeni naanu benn lañ ci masala yu mel ne ci wàllu fiq ci wàllu tawhid wàllu tasawuf boo ko seetloo ñoom seeni naanu benn lañ kon daanaka seeni mabadi ci yu mel nii du wuute te yu mel noonu kilifa yi dañuy bëgg a bàyyiloo xel nit ñi rek saa su ne am nañ ay delluwaay yoo xam ne ca war sukkandiku ngir defar li ñuy defar ndax bépp defar boo xam ne amul cëslaay lu dëgër mën na bañ a dëgër su ko defee nag bu ñu demee incha allahu taala ba càmbar ko lépp loo xam ne gis nañ ko ci danañ ko jotali waaw xëy na feeg booba it nag yéen a ngi doon liggéey ni ngeen doon liggéey mel na ne am na solo ndax ab liggéey bu ñu ko yaatalee dugal ci ñëpp loolu am solo ndax ñëpp ko bokk waaw ñëpp ko bokk te liy tax mu àgg fa mu jëm am njariñ liñ ci seenu rek mooy ñëpp seq ko kenn kon lam ci xam mu andi ko waaye ak lu mën a xew daal ñu bàyyi xel ne mbirum diine la te diine ay ahkaam la gën a doon ci ay xalaat lu jàpp naa jar di ko bàyyi xel ci yu mel nii léeg-léeg nga yaatal mbir nit ñi di la jox seeni xalaat te fekk ay attay diine nga soxla loolu léeg-léeg moo tax bàyyi xel ci yu mel nii bu ko defee bu delluwaay yi jiitu mooy ñooñ diine ñi nga xam ne jàng nañ fexe ba xam ko seeni delluwaay lañ ci war a gën a bàyyi xel ci ay xalaat yu ay nit yu am xel di joxe buñ joxee attay diine ba noppi nag nu ñuy jëmmale attay diine yooyu soxla nañ ci xelum képp ku rafetum xel loolu laa ci doon wax di sant bu baax ci dalal geeg yittewoo gi ak yëg gi wax dëgg am na solo lool ñaan yàlla def ci tawféex yaakaar yi ci kilifa yi am ba tax ñu santaane ko yàlla na yàlla dëggal yaakaar yooyu ba ndigal yàlla li ñu def ko ni mu waree ndax xam nañ baax a baax li ci nekk ci aw yiw sàmm ko dana barkeel alal dana barkeel dundug nit waaye am na njëriñ ci àllaaxira itam ni ki nga xam ne sàggane ko am na loolu fi am loolu fa ëllëg loolu lépp nag kon bu taxawee jaare ci ñim jaare day mel ni yiwu yaatu lay doon woo xam ne ñëpp ci jëriñu kon yàlla nu ci yàlla àggale ñu ngi jéggul di baala ñëpp wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina muhammad ibni abdullah sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen siyaara di leen balu aq te di leen bal aq di nuyu kilifa ak jataay bi muy Sidi Ahmed mu Cheikh Mahamadul Mourtada moom Cheikhul Khadim di nuyu waftu bi nga xam ne mooy délégation bi nga xam ni ñoom la ñu àndal jóge ca dëkk bu tedd boobu bële di Touba al Maarusa délégation bi mat sëkk mel ni bu ñu yabalan kenn rek ci ñoom dana doy sëkk ndax mate guñ ko mate ak tàmm guñ leen ci tàmm ba tax ñu yónni leen fii ñu war a jokkale lëkkale liggéey bi le nuy siyaare Cheikh Madul Muntaxa suñu borom fekk aw fanam yokk wéram ba nisar yi mu nisar yëpp ngir liggéeyal ko maam Cheikhul Khadim yàlla def mu yemb ci ay loxoom te nu ànd ko moom ak njabootu borom Tuubaa gépp sëñ Sidi ñu ngi leen di sant bu baax a baax léegi rek laa bëgg na wax Omar ni ko jëlal kàddu gi jox ko sëriñ Mahamadul Fadal Lo mi nga xam ni kenn la ci dëkk bi waaye kenn la ci diine ji waaye kenn la tim ci yaatal gu mu yaatal lii nga xam ni moo ko fi tax a ne muy kilifa gu mag goo xam ni dee su ko laajte fii ci dëkk bi le ndax Serif Lo gi soriwul te sëriñ Serif Lo mooy maamam moom mi le maamam boobu nag bokkoon na ci kilifa yi nga xam ne bi mu wàccee liggéey Seexul Xadim radiallahu anhu ñëw na ba Serif jaare si ko ak sëñ Mbàkke bu sama torondoo ak Alaaji Malik ak ña ci aju di nuyu jëm ji jógee Njaasaan bokk ci ahlu kuntiyu di koy ñaanal moom itam suñu borom yàggal taxawaayam mu mel ni li nga xam ni moom la ñu andi fii tey muy zakat muy asaka ama na naka jekk na am Sénégal boo gisee ni ñu doon génnee asaka daanaka daaw si ci njariñ lu am solo ndax yor 1 million wala 2 millions fekk junni nit kenn ku ne nga jox ko 2000 francs 1000 francs kooku amul benn solo mu mel ni asaka jooju bu ñu ko dajale woon seet afqarul fuqara ñu gën a néew doole ñu jox ko lu mat ñaar wala ñett encadré leen
yaakaar naa bu déwén jéegee wala déwén dañuy bokk ci ñu joxe asaka waaye kenn dootu leen jox asaka mu mel ni nag bu ñu demee tey ba yegg ci jamono bii nga xam ni ci lañ toll te asaka di génne lu baree bari ci alamul islam muy alal ju bari di ay milliards yu baree bari waaye nañ koy génnee ak nañ koy séddalee daanaka kenn du ci am lu lay jariñ kon bu sëñ bi demee ba taxawal lii bon jullit yëpp amel nañ ko ci cant ak ngërëm ndax moom lu mu yëkkati lu nekk lislaam a ko tax a jóg te it luy defar ab société ko tax a jóg asaka wax ngeen ci lu bari am na benn xare bu ñuy wax xurubu ridda ñu jàng taarixul islam ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee xare boobu ña fi woon lànk ni duñu joxe asaka moo waral xare boobu ay bakkan tëdd ci yu bari bon asaka dafa bokk ci ponk islam yi juróom muy ñetteelu ponk boo xam ni wax nañ ko fii te it mu mel ni yàllaa ko séddale boppam sax mu mel ni loxol kenn doy ko ci ndax boo seetee juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo war a lekk asaka baada aoudu billahi min alsheytan rajim bismillahi rahmani rahim innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafatu qulubuhum wa fi riqab wal qarimin wa fi sabilillah wa ibnu sabil faridatan min allah wallahu alim akim sadaqallahu asim wan yàlla séddale na ko ba pare waaye nan lañ koy séddalee loole moo mat a jàng loolu moo tax mbir mi ñëw asaka yi nga xam ne ni ñu ko tërale ñoom bu ñu ko génnee ci gox bii di Thiès maanaam Touba gañ ko sose loolee dañ koy génne mu yem ci gox bii nga xam ni ñenn ñu ne ña nga dëkkal nga gën a xam ni ña gën a tële gën a ñàkk te gën ko ajoo loolu bon liggéey la boo xam ni bu ñu ñaan mu yaatu la lool te it ni ko Papa Mbaye mi waxee xañ na li alxuraan wax ni fala tusakku anfusakum mënta présenté boppam waaye oustaz Ndiasse Mbaye ku ko xam ci Thiès gi ak li mu fi jàngal ci boroomi xam-xam ñu jàng ci réew mi ba génn bitim réew ci borom xam-xam yi mag a mag mooy wajuru Papa Mbaye mile bon dañu demee kër maam Alaaji Amad Baro Ndiagantim bokk naa ci délégation woon noonu lañ ko rafetloo te kere amoon nañu xew woo xam ne mën nañ ñoo bañ a recevoir waaye dañu noo recevoir ci saalub Alaaji Modou Ndiéguène ba rafetlu ko lool comme ni ko kilifa diine yëpp même kër Seyim Doy gi sax dem nañ fa xam ne dañ ko fàtte tudd imam kër Seyim Doy dem nañ fa ñu rafetlu ko lool bon mbir mi dañ ko yaata lool sëñ bi nag moom daa wax ju leer nañ diini kitaabu Moustapha la xeyru sama diine man xaadima rasul mooy alquran ak sunna seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon dañoo ñëw pour jëmbat sooxat dekkal li nga xam mooy asaka teg ko ci aw teggin wu rafet woo xam ne julli dañ ci gis seen bopp yàlla ci suñu borom tabal barke ak xéewal li kaddu yi sëñ Falilou Lo la ndax dama waxoon Pape Diop léegi ni ko jëlal kaddu gi jox ko sëñ Falilou Lo ndax sama kilifa la sama élimaan la jumaa ba jéem a jiite commission ba yore bayaan ba man maa ko yore waaye moom dafa jël njabootam jiite leen ci kanamam di leen jëfloo di leen waxloo di leen defloo kon sëñ Fallou daraja jooju nga xam ni ñun amuñu solo waaye yow am nga solo kon kaddu yi lu ci rafet rek ci yàlla la waaye lu ci da ngir xañ na ci man mu ñàkk xam-xam yi te ñàkk fasaa la ñoo ngi sant ñëpp te it yàlla ngeen dellu ci jàmm fekk fi bàyyi fi jàmm bi barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ñi ngi am mbégte mu rëy ci teewaay bi fii bëgguñu woon sax jël kàddu ndax bu ñu àndee suñuy kilifa li ci ëpp dañuy bëgg di taataan waxtaan bi waaye ñi ngi sant bu baax ci dalal bi ñu dalal bi ñu egsee di rafetlu bu baax tamit organisation bi ñu fi fekk di nuyu sëñ imam Makhtar Gueye sëñ Omar Diop imam Mbaye imam Fallou Lo oustaz Mbacke bu sañang ak kilifa yi ci jataay bi yëpp rek di rafetlu waxtaan wi xam naa leeral li ñuy indi nag mi ngi jëm ci jëmmi Touba ca kanam Touba ca kanam moom la sëñ Mountakha jox ndigal ngir mu gunge taxawal ba pare gunge kër azaka ndax dafa doon mbir moo xam ne foo boo ko bëggee taxawal foo mu am cëslaay lu dëgër lu wóor lu nit ñi wóolu Touba ca kanam nag bokk na ci kuréel yi nga xam ne yi nekk ci ndigalul sëriñ Mountakha di liggéeyal sëñ bi mu am ci ñoom yaakaar wóolu leen ndax ba ñu tàmbali seen ab liggéey ba tey kenn mësu leen a dégg ci coowul xaalis wala dara seen liggéey leer na ñi ngi laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam di dimbale nit ñi it ci wàllu social ndimbal yooyu sax ci
ci wàllu social boobu moo taxoon ba yenn borom xam-xam yi xalaat ne wax dëgg asaka buñ ko doon génnee ni mu ware kon nit ñi dinañ dem ba ñiñ daan dimbali sax dinañ mujj di dimbalee loolu nag bi ko borom xam-xam yi xalaatee ba biral ko ci la sëñ bi joxe ndigal ne kon loolu am na rafet njort ne bu ko Touba ca kanam taawoo gunge leen yaakaar na ne fi ñu bëgg mu egg dana fa egg loolu moo waral ñu di ci tudd Touba ca kanam doxalinu kër asaka yi ak Touba ca kanam ñaar la Touba ca kanam daf koy gunge ci wàllu administration moo xam lu mu si yittewoo ngir ay mbiram mën a dox ndax léeg-léeg mu war a yittewoo dem fu sori ci biir àll bi ngir leeral liggéey bi moyen ak jumtukaay ya muy soxla yépp Touba ca kanam moo koy yor ci wàllu administration liggéey bi ñuy def mu aajowoo administrateur boo xam ne moo fay toog tiim ko docteur Serigne Cheikhouna Mbacké mi toog mooy administrateur bi moo yore liggéey boobu waaye lépp lu jëm ci administration bi lu mu ci soxla ci ay moyens ci Touba ca kanam lay jóge donc Touba ca kanam li muy def mooy fexe ba dooleel kër asaka yi ba mu mën a taxaw li muy laaj ci ay frais ay dépenses ak yooyu yëpp Touba ca kanam moo koy jël en charge léegi nag li jëm ci liggéeyam moom daa am compte banque am bu spécial boo xam ne jotewul dara ak Touba ca kanam ay signataire boppam la yor doxalinu boppam la yor ndax yëfi diine la yëfi lislaam la loolu nag dañ koo teel a xam moo tax su weesoo gunge leen ànd ak ñoom bañ dëgër te li ñuy ñaan yàlla mooy ñoom ñu dem ba mënal seen bopp nga xam ne dañuy dox di dem loolu daal mooy relation yi am ci diggante Touba ca kanam ak kër asaka yi mu doon nag bëgg-bëgg bu sëñ Mountakha am te it defe naa ne bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu xalif généraux yi ci dëkk bi yëpp moo tax nii ngeen doxe nga xam ne mën nga fee tudd ku jóge Canaba mën fee tudd ku jóge Njaasaan ak Tiwaawoon loolu dafa am symbole bu rëy bu muy def mooy tey dafa mel ni sëñ Mountakha fi ñëwoon rek ay mbokkam gàttandu ko loolu nag lu rëy a rëy ci ñun la kon xam naa suñuy kàddu du gudd ndax ànd ak ay borom kilifa di wax sax duy teggin ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi loolu rek lañ ne woon dañ koy leeral jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. sëñ Sidi Ahmed mu Cheikh Mourtada. di rekk ci sëriñ Saalihu mu Cheikh Mourtada mi nga xam ni moom la sëñ Mountakha jël liggéey bi teg ko ci loxoom. muy ndawam. te ñëw jiite mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal. mi ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yëpp. di leen nuyu ci turu délégation bi ma àndal. di leen nuyu ci turu délégation bi nga xam ni ñoom la àndal. di jël nuyoo yooyu di ko teg ci loxol imam sëñ Makhtar Gueye ak sëñ Fadil Lo ak sëñ Abibou Kunta. di jël nuyoo yooyu di ko teg ci loxol imam Makhtar Gueye imam ratib ak imam Serigne Fadil Lo imam ratib ak Serigne Habibou Kunta mi nga xam ni moo fi nekkal waa Njaasaan kilifa gu baax ga di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal loolu te mu wér. ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam. ak mboolem kilifa yi diine yi ak borom xam-xam yi ak ñi ñëw ci jataay bi yëpp te yàlla andi leen mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. di rafetlu jataay bi bu baax a baax muy jataayu lislaam. di rafetlu jataay bi bu baax a baax muy jataayub lislaam. di jataay boo xam ne nii dañ ciy dundal li nga xam ne mooy ar-ruknu thalis min arkaanil islam. di jataay boo xam ni dañ ciy dundal ñetteelu ponk muy ponk azaka. di ponk boo xam ne nii. di ponk boo xam ni. bu ñu xoolee historique am. bu ñu xoolee maanaam cosaanam ci diine. lu yàgg la loo xam ne nii am saraaya yi fi jiitu woon yëpp rek dañ koo bàyyi woon xel bu baax a baax a baax a baax. lu yàgg la loo xam ni mbooleem sariya yi nga xam ni ñoo fi ñëwoon te yonent yi daan ko doxal bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. bu ñu xoolee ci sariya Seydina Isa. bu ñu xoolee ci sariya Seydina Isa ibn Maryam. ñu gis ci alxuraan di nettali naan wa jaalani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zaka ma dumtu xayya. li yonent yàlla Isa waxoon. ci yàlla bi mu ko yónnee. ngir mu taxawal julli. taxawal woor taxawal azaka. li fekk mi ngi saxal yónni boobu ko yàlla yónni. ñu xoolee ci Seydina Ismaayil ba tey. mu ne bu ñu xoolee ci yonent yàlla Ismaayil ba tey.
sunu borom a ngi wax naan wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zaka wa kaana inda rabbihi mardiyan. sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy digal ci aw turam ni yàlla da koo digal julli ak woor ak joxe azaka ci ngërëm lim ko dig ci jaamu yàlla yooyu. buñ xoolee ci yonent yëpp tamit ba tey sunu borom a ngi wax naan wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraat wa iqaama salaati wa itaa zaka wa kaanu lanaa aabidiin. ba tey bu ñu xoolee ci yeneen yonent yi nga xam ni ñoo jiite te jiite giñ jiite di jottali li nga xam ni moom la leen yàlla yónni la mu jaayante ak ñoom ngir ñu wax ko jaam ñi mooy ñu digal leen julli ak woor ak nata afak. waaw kon muy loo xam ne nii. kon muy loo xamante ne nii. lislaam ñëw tamit joxaat ko beneen cër bu mag a mag a mag a mag. lislaam ñëw joxaat ko beneen cër bu mag a mag. ndax buñ xoolee yeneen ponk yi yee ca ëpp daanaka diggante nit ki ak boroomam la waaye lii diggante nit ki ak moroomam la. bu ñu xoolee yeneen ponk yi diggante nit ki ak boroomam la waaye bu dee azaka moom diggante nit ki ak moroomam la. mooy nit ki sunu borom da ko ciy digal pour mu sàmm moroomum nitam ci sàmm ko ci ba du ñàkk ak dimbalante mën a am ci seen diggante ba ñi nga xam ne dañoo ñàkk duñ iñaane ñi nga xam ne dañoo am ñi am tamit ndax ñi am bu li fekk ñi ngi dimbale ñi ñàkk dañ leen di yéene seen alal jooju di leen ñaanal mu yokk di leen ñaanal mu barkeel ci ñi nga xam ne nag bu fekkoon ne duñ leen dimbalante amut boobaa la muy waral rek mooy dañ leen di iñaane ak di sàcc seen alal ak di leen ko soxore ak di leen moolu fu ñu romb ñu leen di moom loolu nag kon moo tax sunu borom bokk na ci li tax sunu borom warlul ponk bi ngir ñëpp mën a woomal kenn ku ne mën a yëg boppam ci société bi man di dimbalante bu baax a baax a baax. mu ni bu ñu xoolee li tax mu am ci diggante azaka diggante nit ak moroomam dafa doon loo xam ni yàlla subhaanahu wa taala dafa am lu mu ci jublu ngir ñi am mën a dimbali ñi ñàkk su ko defee bu boobaa cofeel ak ràbbaloo ak yëgante dana am ba yu bari ci xeeti gàllankoor yi nga xam ne mooy am ci dundug nit ci sàcc ak jël alali jaambur su boobaa yooyu yëpp mën naa nekk lu wàññiku moom azaka mën naa jëmal loolu. looloo tax nag kon Cheikh Mouhamadul Mountakha gis ne ponk bi lu am solo lu jar a bàyyi xel la. moo tax mu ni looloo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha gis ni ponk bi lu am solo la lu jar a bàyyi xel la. dam digle ñu amal li nga xam ne mooy kër asaka yi ngir mën ko ci saytu bu baax a baax ak di ko wattu ak fexe bam tasaaroo fépp ndax day mbir moo xam ni jullit ñëpp a ko bokk. ba mu digal këru asaka yi ñu mën a saytu loolu. man koo wattu ndax day mbir moo xam ni jullit yëpp a ko bokk. waaw kon daal ñi ñaan jéego yi nga xam ne ñi sant waa dëkk bu baax tamit ñoom it seen mubaadara bu am solo bii. mu ngi sant bu baax waa dëkk bi ci seen initiative bu am solo bii. nga xam ne loolu lépp day wane diine ñor na leen. loolu lépp day wane rek ni diine ñor na leen ak mbaax. waaw ak bëgg lu baax. ak bëgg lu baax. kon daal yàlla nañ ci sunu borom defal ndam. kon yàlla nañ ci sunu borom defal ndam. ba fañ ko bëgg a àggale ñu àggale ko. ba fañ ko bëgg a àggale ñu àggale ko. waaw jërëjëf. jërëjëf kon sëriñ bi xam naa ñu sàkku kon bu ko defee ñu def ñaan te ñaanal leen.